Assalamu alaykum internet yo sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baax gaay mi ngi nonu mbir mi matna tirage bi nga xamantene ci mo ñël kan bu 2024 bi nga xamantene ci Côte d'Ivoire mo koy dalal gaay tirage bi def nañ ko ba paré wala sa jomani mi ngi fa won mom ñancho bi ay kon mi ngi fa won momit doomu Sénégal la bokon ci présentateur yi mais gaay Sénégal ci groupe C bi la nek gaay groupe C bi narna xumbu hein wala groupe bo xamanteni ci gaay Sénégal ak Gambie ñoko bokku ak Guinée ñu ni déta way gaay Cameroun da di nek ci biir vraiment gaay groupe la bo xamanteni ci xawma lan lay ñak mais gaay groupe bi mom dina xumbu lool hein wala xawma lu muy ñak mais du don ambiance digënté Sénégal ak Gambie gaay derby bobu derby la bo xamanteni ci bu nara neex lay doon ci ñaari rew yi nga xamanteni ci ay doomu nday lañu Guinée daal di ñew ñoom aussi tamit suñay dëkkëndo lañu Cameroun bi nga xamanteni ci ñok Sénégal duel de Lyon la gaay dañuy dajé gaay est-ce que japp ngeen ni sax match bi nga xam dañ koy jouer contre Cameroun muy amical le 16 match bobu gaay est-ce que jarul ñu bayiko ba yegg ci kan bi lu ci mënti xew boko jëlé aussi tamit dans l'ensemble groupe la bo xamanteni ci meun nga ni da fay abordable pour gaay ndey mais groupe la bo xamanteni ci aussi tamit gaay comme ni ma len ko waxe dina metti hein parce que ñu nak Gambie derby la ñu nak Guinée derby la ñu nak Cameroun choc la mais équipe bi nga xamanteni ci am nañ ko japp na sun tank fin buñ ko tégué fin ko wara ték war nañ ci mëna genn comme ni ma len ko waxé won gaay sank El tactico muy Aliou Cissé ñun ñëpp nañ and ñaanal ko Aliou Cissé gaay di gis mbir yi ni nga xamanteni ci non la ko wara gisé mbir yi di leer ci bopam groupe A bi gaay comme ni ngeen ko gisé Côte d'Ivoire mo ci nek muy le pays hot ñom ñoy dalal and ci Nigeria Guinée équatoriale ak Guinée Bissau boudé gaay groupe B bi Égypte mo ci nek Ghana Cap Vert Mozambique gaay bëgg na tamit ngeen wax ma ban groupe mo nek groupe de la mort groupe C bi comme nima len ko waxé gaay les champions d'Afrique muy Sénégal bi nga xamanteni ci da fay dem jouer pour conserver titre am mo ci and ak Cameroun Guinée ak Gambie groupe D bi gaay Algérie mo fa nek Burkina Faso Mauritanie ak Angola boudé groupe E bi Tunisie la Mali Afrique du Sud ak Namibie groupe F bi muy le dernier groupe Maroc la RD Congo Zambie ak Tanzanie six groupes yi gaay mom lañuy am ci CAN Côte d'Ivoire bu 2024 yal nako Sénégal djel yal nako Sénégal djelat comme nim ko djelé won ci Cameroun voilà yal nako Sénégal djelat mi ngi nonu gaay lan moy sen xalaat ci tirage bi lan moy sen xalaat gaay ci groupe C bi groupe Sénégal mën ngeen ko bind ci commentaire yi manko wuti ndam li dem djel wax trophée bi gaay lu meuna nek la gaay sen media tv la woy len di abonné di aimé blen nexo tamit ngén di partager.